tey nag ñaari sekkale laa leen di ñëwal ñaari njariñ wa sallallahu taala ala seydina wa mawlana muhammadin. tey dinaa leen ñëwal ci wàllum ubbeeku ak wàllum juboole ñaar waaye dencante. namoon naa leen nag lool waaw gëjoon def vidéo gi eau de javel bi rek la ñuy bëgg saa su nekk mu fiy des muy garab gi dindi cat rab seytaane ak liggéey bu bon te du ubbi say buntu wërsëg loo yootu jot ko loo dox mu sotti waaw. te nag képp ku la laal yàqu muy góor di jigéen di mag di ndaw moom amul tolérance ci loolu waaw muy eau de javel bi ndax kaaraange yi mu ànd ak liggéey bi moo jël temps moom ñu ngi koy weccu ko nag 70 000 foo mën a nekk dinañ la ko mën a livrer boo dugalee ci jour bi soo ma woowut man maa lay woo boo dugalee balaa sa xaalis yi def 30 minutes man moo ne la kar ne la damaa gis nga dugal fi nangam nga ne ma eau de javel bi la yónnee ma sa numéro GP bu fekkee Sénégal nga nekk ma ne la fan nga dëkk ñu yónnee la ko nga jot ci. bu fekkee nag ki mën a ñëw jël si bu ñëwee cité Aline Sow mu laajte jumaa ji bu taxawee si jumaa ji bu laajtee foofu Serigne Aliou Niang ñu wan ko bu mënul laajte nag na woote ndànk nu jël si ko mbaa nu boole ko kenn mu jël si ko waaw xale yi souvent ñooy ñëw jël si la waaw nga ñëw ba si kër gi dégg nga léeg-léeg nag ma jël téléphone bi tettal nit ki ba mu agsi waaw waaye nag boo ma woowee jotoo ma nga jot kenn rek lu mu la wax rek man maa ko wax ndax xale yi mën lañ fi nekkal. beneen bi ci topp nag muy wàllum ubbeeku bi tey bi mu bëgg a jàngale ki nga xam ni dafay sàkku ubbeeku bu bër démb maa ngi ko joxe waaye nag yéen di ngeen ci gën a am ay leera ak firnde ndax fii wa gën a yaatu waaw kot la dangay fexe nga wut xobu guy walla laalo guy laalo nag li gën mooy laalo gu sataman na mooy laalo goo xam ni dafa bees teq waaw xob bu bees teq waaye jël laalo goo xam ne daan kenn xamul kañ lañ ko dëbb gënul wutal laalo gu bees teq boo amul nag laalo gu bees boo am garaaw nga daal di jël laalo boobu bëccëgu àjjuma comme bésu tay bi xam naa ni dina weesu waaye denc ko ba àjjuma prochaine lii nag may jàngale doonu secret xaalis kas xos lay day yombal waaw nga jël ko nga jàmb ko ci bëccëgu àjjuma gi nga bàyyi ba ñu julli ba tàkkusaan nga boo koy sango bu fekkee xaalis ngay sàkku def ci biir 10 000 nga sangu ci benn yoon rek nga koy sangoo ci bés bu xam nga loolu leeralu ma ko TikTok waaye yéen da ngeen ko dégg bu fekkee ubbeeku rek nga bëgg say mbir di dox xamoo ban côté la say am ñaan ci loolu nga sangoo ko yàlla dana ko sottal de waaw da nga gis lu yëpp ci wàllum ubbeeku wërsëg waaw mooy laalo guy bi. beneen bi ci topp moom dafa am solo nit dama cee woo ndaxte dama ko mayoon ay jamono moo tax ma ne kii dinaa ko maye ci internet bi ñëpp jariñoo ko moom it dafay feeñal lu ñu yóbbu sa lu ñu jël xaalis bu ñu sàcc wala dara lu ñu sàcc waaye dafay boole ñu ñaari waay dencante te léegi sëy yi li muy yëngu dafay bari waaw da nga gis sëy bu ñu takk léegi mu tasaat léegi dégg nga wala ñaar ñoo xam ne dañoo ànduñ bëggante nekkoon ci relation dugg ci sëy di xeex ak xuloor te neexul te léeg ñi leen war a accompagner ñoo dul def xale yi dañ dul yeewu ci sëy boobaa bu fekkee loolu dal na la wutal xam nga ni ko mag ñi daan jëfandikoo ñoxo bere moo ci gënoon mooy xaaxaam ñu am ñu naan ko njàppataan boo ko mënee am nag moo gën boo ko mënuta am wutal xobu laurier 14 xobu laurier moom ngay wut xob bu nekk danga naan bisimilahi karatay ni bisimilahi taaxaa nga daal di def lii ma la wax mooy isa zulzilatu ardu zilzalaha saar la boo demee sa kaamil danga koy gis boo àggee ba ci aw xeelaxaa nga baamu aw xeelaxaa 7 fois dégg nga ne diw doomu diw su fekkee jigéen mooy ñaan danaan diw doomu diw comme mu ne Aliou doomu faama bëgg ma ni salix ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yërëmee woon Aïcha si misaal wala nga ñaanee ko yow ki nga xam ne xalaat nga ni am na ak yërmande ak soxnaam mën nga ko jëlee sax si say waajur wala nga jëlee ko si ay waajuram waaye daal comme ñoo gën a siiw muy Muhammad muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu yërëmee woon Aïcha yërëmee ma noonu bëggee ma noonu nga tufli ci benn 14 bi nga tufli teg na li def ndox baxal ba mu bax sangu jarul mi ànd ak leneen sangool dégg nga mu daj sa mboole mi cër beneen bi
nga jàng si bisimilahi taaha bisimilahi karatay ni bisimilahi taaha loolu mooy kaaraange gi pour rawxaanam du tourner di wëlbateeku ti la gaañ bisimilahi karatay ni bisimilahi taaha nga ne isa zulzilatu ardi zilzalaha ba àgg ba ci aw xeelaha nga ne aw xeelaha aw xeelaha aw xeelaha ba mi 7 fois nga ne ko diw Aliou Ñang bëgg ma ni Aliou Ñang doomu Faama wala doomu Anta wala doomu nanga bëgg ma ni Aïcha ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggi woon Aïcha yaa xam ni nga koy ñaanee daal waaw ku nekk xam nga ni ngay tojee sa bopp jinax wala ku la doy rek su ko defee nga tufli ko ci boobu danga koy suuroo boo sangoo balaa ngaa fendi nag dangay daw nga suuri ci saasi waaw sooy suuri doo sol dara bu fekkee ku jigéen ki dangay naan dungu nga suuru lépp saxaas yëpp dugg sa yaram defal nga xool bu fekkee lu ñu la sàcc bu fekkee nag ku góor ki mooy ñaan day ñaan ne jabaram bëgg ma ni Saliha bëggee woon Yuusufa wala yooyu wallaahi noonu la koy bëggee nga tufli bii nga baxal nga sango bii nga suuroo bu fekkoon jabar ju dem wala jëkkër ju dem dana ñëwaat ci yow te buy ñëwaati dootu demati ba ilaa mamaat te di ngeen am jàmm te diggante bi yàlla moo koy ñagal boppam waaw te loo teg nag ci loxoy yàlla moo gën a wóor teg ko ci loxoy nit dégg nga beneen bi ci toppit ma leen koy dimbali bu fekkee luñ la sàcc la boobaa doo ci sangu boobaa da ngay tiim asamaan si boo koy jàng booy jàng da nga naan tiin nga daal di koy jàng soo xamul fu alal ji nekk boo àggee ba ci xaw a xeelaa nga ne aw ki jël sama alal ji bu fekkee portable wala oto wala nangam nga ne ko indilaatal sama alal ji waaw boo koy defal nit it noonu nga koy ñaan indiwaatal alalu diw dégg nga tufli ko bàyyi ko mu dem si jaww ji rawaxaani ñoo koy xabtal mu indiwaat ko du xam lu ko indiloo boo paasee nag si aw xeelaxaa dangay àggali saar bi bu ma kenn woo di ma laaj ñu ko jënd ko leeral waaye YouTube sax ñoom souvent duñu woo di la laaj TikTok kay ñoo la ciy solo waaw léegi ñaari secteur la damay def si TikTok bi def si YouTube bi dégg nga comme nag loolee na ko nit ñi di bàyyi xel te di ko jëfandikoo YouTube nag man laa gën a nekkee à l'aise te ñoom laay gën a mën a jox secret yi ni ma ko bëggee beneen bi ci topp it jigéen ñi dee leen góor seen néewu sëy jëkkër sang la du morom waaw góor gis nga tey mënoo nekk ak sa borom kër mu may la jàmm mu may la lépp nga bëgg koo def ak morom wala ay mbokkam nga jël leen bëgg leen isolé ak moom loolu mënul nekk dégg nga dangay fexe di duggante ak say mbokk borom kër gis nga nit bu jigéen booy sëy sa jëkkër lépp loo xam ne tey mën na dalal xelam ci yow dee ko ci góor yow it ñu góor ñi nañu yërëm seeni soxna tey mënoo nekk ak sa soxna doo ko jàppale ci dara dégg nga waaw doo yëkkati sa alal dimbali ko ci am ñoo xam ne duñ may seen soxla 1 franc pour ñoom bu ñu joxee dépensé wàccoon nañoo soxla loolu du neexalub sëy waaw yow yaa ko tànn bàyyi ñëpp tànn ko takk kon kay yow bu neexee yow bu naqaree yow dégg nga ku jigéen ki kër bu góor amee envie di fa toog jigéen a tax waaw bu fekkee sa jëkkër dafa bëgg ay toog wéet ak nangam bàyyi ko mu wéet moo gën muy gën xëy génn di doxi waaw dégg nga waaw waaye nag sa jëkkër bu bëggee di wéet yow tout le temps nga ñëw bëgg wala danga koy sonal dégg nga te ñëppay bëgg nekk seen kër nekk seen lees nekk seen jàmm lu góor jigéen ñi nañ ci góor waaye góor ñi na ngeen di góor di yërëm seeni soxna dégg nga sa soxna ngay waxtaan ak moom te jigéen ñi dee leen toppatoo seeni soxna seeni borom kër sa borom kër léeg-léeg yaramam mën nay metti nga maase ko toog waxtaan ak moom dalalaat ko amaat joxaat ko envie muy gën di la sopp di la gën di yërëm di gën a bàyyi am na yoo xam ne bu ko jigéen di def effort du jar muy ñaan dégg nga am yoo xam ne góor bu koy def effort yow boo nekkee jigéen na nga ko yërëm yu bëree bëri ndax jigéen nag góor rekk ko mën a soppi waaw léeg-léeg nga gis jigéen dem ba yor benn jikko fekk góor ko ci dem ba puusi waaw dañ naan àjjana soo demee borom mbaxana moo gis borom kaalaa ko fa dugal waaye borom kaala yu bari borom mbaxanaa leen fay dugal dégg nga am na loo xam ne góor yaa ci góor sa jabar am na lu muy def nga woo ko waxtaan ak moom mu bàyyi bu fekkee ku baax la waaw loolu dafa jar a xàmmee waaw defal lii du ñàkk nag laale ndax sëy boo gis mu dem rek lañu laalee ëpp loo xam ne yow jàmm ja léeg-léeg doo ko gis ba ay jamono yàlla defal leen jàmm ndax kaasu lem ak kaani la rek waaw dangay am sens dajeeg nag boo xam ne lépp lem la waaw jigéen joo xam ne day am maturité wala góor goo xam ne day am maturité compréhension lépp doon jàmm waaw ñoom ñaar ñëpp buñ dajee nag ñooñu seen sëy day am jàmm waaye bu fekkee jigéen ji dafa dëgër bopp góor ga di mer boobaa du sotti ci coow la ñuy dëkk dégg nga waaw jigéen ñi dañoo fi